Look who's going down. mais yàlla dafa def comme li ma doon wax léegi rek. kii ñetti jinne ñoo nekkoon ci moom ñett ñoo nekkoon ci moom bi mu ñëwee ci bis bi lañ ko dindi. mu jeex ci bis bi. jërëjëf sëñ Aliou Dieye gis nga fii moom 4 minutes 49 secondes loo ciy wax li effectivement bu ma ko tegee jaaro bi rek mu daanu. waaw bu ma ko lijjantee ba pare nag. bu ma ko lijjantee ba génnee ci nekk ci moom ba pare. si laa ko laaj. vidéo bi dañ koy seetaan bu ma si laa ko laaj bu ma ko laajee nag da ngay gis ni loolu nekkoon ci moom. muy ndigg li wet gi tànk bi ba ci kaw bi sa waay di génn da koy dindiwaale. bu paree ñu laaj ko. mu ni dara jotatuma dara métteetuma. kon xam nga nu may def jaaro bi moom dama fiy ñëwaale comme. Aliou Dieye jaaro bi nga tudd jaaro bi bokk ci li nit ñi gën a bëgg ci sa liggéey. waaw karange lay dox. d'abord premier karange lay dox. ci lu jëm ci jinne rab nitu guddi def ak cat. beneen bi mooy day dox ci bayre. day dox ci bayre. yaramu jàmm foo toll yow. yaa ngi fan. génn ko ba si wéy yàlla baaraam bi. parce que demal na moo ci des. dem moo ci des fi nekk nii. dem. demal. demal laa wax. demal. acco. dem moo ci des demal. génn ko ba si wéy baaraam bi boo ko demal. lii jeex na sa fii réussir na bopp bi ak buli yëgoo si dara tànk yi ndigg li dara méttiwul loolu mooy formatage toogal ma ko jinne da nga koy teg lu mu attanul waaw da nga koy teg lu mu attanul waaw da nga koy teg lu mu attanul bii ñëwee xale bi maa ngi wax ci vidéo bi nii tuuti ma rejeté ko parce que melakaan bi mu indi moo ma jaaxal booy bi mënul dox mënul wax boo ko jàkkaarloo ak moom da nga naan kii kat lijaayam bi nee na am na benn guddi dafa génn looy taxaw ci kanamam looy taxaw ci kanamam waaw mënul dox bi muy ñëw mënul wax bi muy ñëw xel mi àndul ak moom bi muy ñëw lépp alxuraan moo ko dindi du am Aliou Dieye alxuraan moo ko dindi jinne ji li mu si jële mooy yore na famille moom tamit fu mu dugal ay njabootam lay seet parce que jinne loolu dong lay wër fu mu dugal ay njabootam ñu topp ni ñu dugg leen waaw yow xanaa moo jinne faqiir yi amul xaalis du amuñu fu luye wala amuñu kii yow da nga ne wàllu ngóor a tamit léegi dafa bokk ci bi nga gis ne nit ñi dañ koy soxla loolu di la ko demandé. la si ñoo xamante ni tey buñ ko utiliser mu normal c'est à vie seen système redémarré na mais am na ci ñoo xamante ni mën nga ko tollanti benn yoon ça dépend da nga ne da nga yor bayra boo xam ne que nappkat yi sax dañ koy jël bu baax a baax nappkat yi ma jox ko ma ne ko léegi da ngay jett ci con bi rek con bi nga dugal ko foofu waaye moom moo ñëw ak boppam mu ni ma jàpp nañ ñu ngi jàpp loo xam mosuñu ko jàpp Ndeye Khady yeewu jug wàcc ci lal bi di yuuxu nangootu dox may wax rek gis nga xeetu téere gu nekk dinaa ko ci xale boobu yi nekkoon si ndigg yeeg si loxo yeeg si tànk yëpp ma dindi xale bi bu ngoonee si ngoon gi la commencé dox